Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbokk yi ànd ak ñun ci seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara am mbégte lool nañ ko doore woon ci pàcc bu njëkk ba épisode numéro 1 tey ñu nekk ci épisode numéro 30 di fanweereelu pàcc bi di leen sant di leen gërëm ci topp gi ngeen ñu doon topp fu ngeen tollu ndax nit ki su dee wax te kenn dégluwu ko wax ji du am solo waaye la dana noppi yéen nag ma ñu tàmbalee ba léegi yéen a ngi ko ànd ak nun kon dañuy nuyu niñ ko baaxoo rek di ziyaara mbokk yi nekk ci kippaango yëpp rek sëñ Bamba Mbeng sëñ Basiru Fall ñoom ak Saa Wolof sëñ Ablaye Cissé ak mbokk yi nga xamante ni ñi ngi njañse fàttewuñu itam sëriñ Abdoul Aziz Touré di xalifa sëriñ Adi Touré di ko ziyaare bu baax a baax tey ji xat nañu lool demoon nañu ba xel mi nekk ci nii nanu lekk pàcc bu mujj bi waaye ndagam waxoon nañ leen ko digoon nañ leen ko ci ñaar fukkeelu pàcc bi ak juróom-ñeent moo tax li ñuy xat-xat ñu ni rek ndagam tàmbali woon nan ko ca benn ba nan dem ba ci fanweer maa ngi leen doon juñi de mu ni leen noonu Serigne Touba yi indi woon naa ci ñaari président yooyu France muy Sadi Carnot ak Félix Faure waaye beneen président ngi nii ñu di ko wax Paul Deschanel diggante atum junne juróom-ñeent téeméer ak fukk ak juróom-ñeent jàpp ñaar fukk la doon président France doon te yàggu ca xam ngeen ni sëriñ bi ci at yooru doon nañu sàkko ngir tubaab yi bàyyi ko mu ñëw Tuubaa di pàkk bi ko gënaloon ci pàkk yi ndax boobu mu ngi njaareem ci résidence surveillée jamono yooyu muy bi sëriñ bi nekkee njaareem waxoon nañu ak le gouverneur Merlin doon sàkku ngir ñu bàyyi sëriñ bi mu ñëw Tuubaa bu doon ñetti weer la it moom leen ni woon dina leen boole ak gouverneur u Sénégal ba ñu jëloon maam Cheikh Anta ngir mu dox loolu loola amoon nañ ci yaakaar waaye tubaab bi dañoo mujj gàntal ko ba sëriñ bi 1927 la doog a ñibbi si Touba la ma leen waxoon ci bato boobu di ville de Pernambouc ñu leen mbiri sëriñ bi ku ci laaloon rek feeñ na ci yow kon président bi nga xamante ni bii mooy Paul Deschanel jamono yooyu mbir ya eggoon na ci moom ndax moo doon jiitu réewu France waaye loole dañu ko gàntal waaye ñetti président yi France yi ma indi yépp te ñu laaloon ci mbir mi kenn ku ca nekk la la dal wéet nga ca lool Sadi Carnot moom la France mas a am ci président bu ñu rey faat ko te mu doon président
yi tubaab di wax en exercice. Félix Faure mooy benn président France bi ma sa faatoo ci biir palais bi. am nañu président bu faatu booba président la waaye faatuwut ci biir palais bi dafa génnoon Lyon lañ ko faatee waaye kii di Félix Faure mooy président bi ñu rey ci biir palais bi ñu rey woon bi faatoo ci biir palais bi ca siqoon ak soxna si jàmbur bala ca xew ca waxoon naa leen ko. waaye ab président ngi nii itam mooy benn président bi nga xamante ni bii moo demoon bay summi ay sërëm di ko sànni. moom nag am na nji tubaab di wax coïncidence bu doy war ndax xam ngeen ni sëriñ bi ak feeñam ñi dañ ni junneeg juróom-ñetti téeméer ak juróom fukk ak ñett ñii ni junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom dans sëriñ Abdou Lahad Mbacké yal na sunu borom yokk ay leeram mu jëfandikoo ko sëriñ Moustapha Saliou moom it moom lay jëfandikoo. moom président bi itam ci at moomu la feeñ fukki fan ci weeru février atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom 1855. moom nag président France gi ñaar téeméeri fan ak juróom benn fukk ak benn 260 jours 61 jours la doon président France ndax ñi ngi ko fal fukki fan ak juróom-ñett ci weeru février ba ci ñaar fukki fan ci weeru sattumbar ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñaar fukk 1920 kon ñaar téeméeri fan ak juróom benn fukk ak benn la doon président France. waaye mooy président France bi njëkk a feeñal ak ndof te moo ne moom day boroom xam-xam la woon li ñuy wax ku jàngoon la ba yeey këyit ndax duggoon na ci académie française ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent 1899 lañ ko élire membre académie française. député la woon itam ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom demoon na ba doon njiitul chambre des députés doon na ko ñaari yoon 1898 ak 1902 waaye moom bi ñu ko falee mu doon président France ñaari weer gannaaw ba rek lañu gis muy feeñal mbir yu doy waar mbir yoo xamante ni taxoon na ñuy am xel yar ci ndax dafa wéré di xel walla déet ndax bi mu doonee président dem na Côte d'Azur dëkk bu ñuy wax Nice gis mbooloo mi bi mu defee discours jàng discours bi ba noppi mbooloo mi di tàccoo bëgg ca discours ba lool lan la def dafa tàmbaliwaat jàngaat discours ba ñaareelu yoon beneen bi ci des itam ba tey ci Côte d'Azur dëkk bu ñuy wax Cannes am na xew-xew bu fa xewoon mu doon benn banquet te mooy ñu dajaloo taabal yi
di jëfandiku di xewlu invité yépp bi ñu dajee banquet bi muy reer boobu ñu doon reer dafa jekki-jekki rek jóg dem te li ñu doon lekk li ñuy wax dessert kenn indeegu ko ba tey ci dëkk bi ñuy wax Menton ci Côte d'Azur ginnaaw Monaco nekk ci diggu France ak Italie dem na fa mbooloo mi di ko teeru waaye fleur di ko sànni ay fleur waaye lan la mujj def dafa mujj wàcc dugg ci biir mbooloo mi di song nit ñi di leen fóon en tant que président France ci fukki fan ci weeru Sattumbar ci juróomi waxtu ci fajar am na benn fu ñu doon wax benn barab bu ñu doon wax jardin du château de Rambouillet nga xamante ni bii dalu njiitu réew mi la ñëw nañu fekk ko ci waxtu woowu defukaayam ndox bu fa nekkoon muy benn bassin ñu fekk ko muy wër-wërloog ay mbott yu fa nekk di leen jàpp ci loxoom bi ci gën a xoromu mooy am na ñaari député ñu ñëwoon di waxtaan ak moom am waxtaan mu ñu seqoon ndax moo doon président France dañuy waxtaan ak député yi ba yàgg rek moo ci leen fi rek daal di daw songu garab gi mel ni ak xel mel ni ak golo ñàpp garab gi di yéeg jëm ci kaw waaye bi ci gën a tee doy waar moomu mooy tukki boo xamante ni bii moom président Paul ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mai ci atum 1920 ci ngoon mu waroon na dem ci dëkk bu ñuy wax Montbrison ndax am na ab tën bu ñu fa defoon ab monument ngir guerre bu njëkk ba première guerre mondiale ñu waajal ko benn wagon chef de l'État wala wagon présidentiel wagon la boo xamante ni ab néeg la lépp nga ca lal ak lépp nga ca ñeneen ñi mu àndaloon ministre yeeg yooyu ñu yóbbu leen ci yeneen wagon yi moom ñu jël sécurité gendarme wala policier ñu monté taxaw ci buntu wagon bi président bi nekk waaye bi ñu ñëwee ba dëkk bu ñu wax Rouen ci la ñu gis ni président bi nekkatul ci biir wagon bi te bunt bi ubbeekuwul garde bi doon garde mi ngi ci bunt bi ñu ni nag lu xew ndax booba jàppoon nañ ni président tëdd na bay nelaw ci wagon lii bi ndekete fa ñu nekk ak fa président ba nekk jamono jooju digganteem ak Paris toll na ci téeméeri kilomètre ak fukk wala ngay egg ci dëkk bi ñuy wax Montégré maanaam li ma bëgg a wax mooy jamono jooju nga xamante ni ci lañu gis ne président bi nekkul ci wagon bi fekk na booba président ci wetu Montégré nga xam ne seen digganteem ak Paris
téeméeri kilomètre la ak fukk muy def lan muy wax ak liggéey ñi yor barrière maanaam saxaar gi bu dee ñëw ñu bañ oto yi jàll barrière bi ñuy tëral ki doon liggéey ci yooyu ñu di ko wax André Reto jamono jooju fekk na président di wax ak moom li xew mooy André Reto dafa nekk ci barrière bi di ko saytu jékki-jékki rek seen kuy dox ci raay bi di ñëw sol pyjama solu li dal tànk yi di nàcc mu dox daje ak moom ni ko maanaam nee na bi mu ko séenee dafa defee ni woon ku naanum ñollu la ba tàggoog sagoom mu ni ko yow yaay kan mu ni ko man la président France waa ji ni ko nga ni lan mu ni ko man la président France waa ji ni ko ah waaw man itam buurub Angleterre defe ni ku man dey wax ak moom waaye André nee na André Reto li ko jaaxal mooy gis na ni pyjama bi ki muy waxal sol pyjama bu cher la pyjama mooy li ñuy sol booy tëdd griffe la dafa am marque nee na président bi ni ko mais man la président France mu ni ko man la buurub Angleterre André di ko waa looy def fii mu ni ko dama doon tukki wagon bi ma nekkoon muy wagon lii ma ubbi fenêtre bi doon yóotu far daanu ci raay bi André xel mi jiixi jaaxa mu daal di woo sous-préfet fekk ànd naa ak moom ak tànki neenam ba fii André dal dëkk bi sous-préfet egsee gis ko daal di woote ministère de l'intérieur ñu ni ko président dafa réer mu ni leen président day ngi nii ñu ni ñoom dañoo jaaxle ndax saxaar gi mu doon tukkee dañoo jekki-jekki wagon bi mu ne woon gisuñu ko loolu doonoon lu kiimaane na journal ya doon coowee mbirum Félix Faure journal bii ngeen gis moom mbirum président moom la journal yépp xëy bind ak photom ñu bind Michel Isnel tombe de son train en marche près de Montegré en allant à Montbrison nga xam ni bi sous-préfet wootee ñu wax ko loolu ci lañu doog a yebal oto mu ñëw bàyyi ko Paris mu ni moom du duggaat ci saxaar moom président oto lañ ko yóbboo Paris waaye ba mu demee Paris itam loolee mu doon feeñal dafa gën a yokku ndax ba ñu jëlee yóbbu ko Paris dafa dem
ba egg ci di summi ay sërëm di def yaramu neen nga xam ni ci weeru septembre wa ci lañu ko mujjiw wàcce ndax président bu dem bay summeeku bay def yaramu neen am na France kon mu mel ni li mu laal ci mbirum sëriñ bi moom itam jot na wàllam kon ñetteelu président France bi fii la mujj mbokk yi kon maa ngi leen di sant ci ànd gi ngeen àndoon ak noonu ban ko dooree ba léegi mënoon naa ëpp li waaye dañ koo tënk ndax président bi rek li ci reelu daa bari lool waaye nagam waxtu wi ñu mayoon dafa jeex dama leen di sant di leen gërëm te am yaakaar ci ni ànd gi ñu àndoon ak yéen ci waxtaan wi fanweeri fan bis bu nekk am ngeen ci mbégte ñàkkul am na lu ngeen ci jànge lu ngeen xam lu ngeen xamul woon kon maa ngi leen di sant te di leen gërëm jërë ngeen jëf I'm